38.1, la radio des affaires et de la consommation. Bienvenue sur la chaîne YouTube Bilitre TV. Page officielle, mais je vous dis pas fait partager les émissions. Les mêlements du Sénégal. Okay. L'emso jamono bi le morse di Casamance mod lay may ga ami beng di ci awok may mona Johnson Casamance yalla fa jamm yag bienvenue bay mbay cham ma ngi len di ziar papa diouf mbay dou set sama way le ken dou mom mbay champion dekay Regi Seigne Bara Mbake Ay Yalla jom ya toy Yeah Itule Seigne Bara Mbake Nafisatu John Borom Allemagne Mangi souhaiter sa dombo bu joyeux anniversaire Mahamadou Lamine Bass Domou Ndey Ahmad Bass Domou Kumba John Thank you.
alors bi le morceau nekone lem so jamono ma modou lamine mega mo way bi le morceau jamono joj yagna lol am mbeng mo ci dina ak maymuna john son 88 points. Alors demba waxal tay quelques 10 minutes 21h nous sommes le 30 janvier 2023. Xamna tamit dinañ activer légui inshallah live TikTok bi aussi hein, parce que tamit c'est normal, il faut ñu activer ko mëna bégué content. Di nuyu wa musique dem ñi ci groupe WhatsApp bi ak ñi nek ci Facebook bi tamit ñi leen di nuyu Dizia di content sa suné. On va écouter lenen fenen jëlëb ñu jëlëb bu xéss ressortissant bawal
Missa Abalay nako frère mang lay ziar ba borom maroko Abalay bayu serigne sali original bawol bawol dam bawol bilé talbi serigne sali wu Alors on va écouter Nassa Khal de Madaba Mam Lay Mengbo merci aussi Fay Biram Missa Balay Lay Ndjay la radio des affaires de la Bay Serigne Salou Gay Miss Boutique à Bamba Soare ci Trade FM 88.1 Oni Alalo Aduna Gay Jara Lumali Jara Lumala May dem dina di fawti Sidi Jo Alalo Aduna Gay Jara Lumali Jara Lumala Alalo Aduna Omar Bing Taxi Man Jara Lumali Jara Lumala May dem dina di fawti Salam Jalo Tiene Nireo Alalo Aduna Gizan Yes Man may garter Yu fonga dama khar Kan Espanya Yeah Ni ya patu Do waran momoy Eh sikim da fala kandoy Soxna Diop ni ngi wa Ziratal merci Mam Sen Mam Jerejeuf ma ngi li nuyu Yeki xala yi Mune Man de ya Miss Abdoul Ba Manjay Fall Kay Buntu ko ko Koko la gëna jaxlé Ndax Gisal Bati Fall Marie Anderson I'm very very happy Kay May dem dina di fanti wey Salam Jallo ci yene Madame bëgg fallu Ki ne ndeer C'est ma sœur Magli ni wu baye ngam jam Ki ne ndeer Yemuna lolu Giza Yemuna Si jallo Babo Soare, qui est de la femme, 88.1. Fouille la défaillée,
88.1. Why you hot? Nena. Riyad. General. Why you hot? Gizal. My Serigne Saliou. Du ñe wayu kenen. Yeah. General mo wëru ci Serigne Saliou Mbacké. Ma wëru ci Khadim Mbacké. Ay Mohamed Gaye. Sura Bekay Diop. Mohamed Gaye. Merci Anne-Marie. Mam Sène ñi leen nuyu baax soxna Diop. Anne-Marie Sen, bonne écoute à toi. Anne-Marie Sen avec Mam Sen. Alors, yéna ba. Aw Fall Diaw. Lafissette John, from Allemagne. Mada. Mada. Hein? Merci, Mam Sène. Alors, que le plaisir est partagé. Ma soeur. Djadjef. Khadim Sarr. Miss Goudé, bonsoir. Dañu yam ci liñu mom consommo local gisal consommo local ay mbenn geuy merci beaucoup ndeyou leysar le meilleur est à venir ndeyou leysar nena. Merci Ndeyassi. Alors, c'est la laissance Madaba Dieu en Tchèque Marpène, Alalou Aduna, Nassakhal. Alalou Aduna, Djaraluma Li, Djaraluma La, Ngaïdem Dinan Di Faudoué, Salam Diallo, Tchénen Réou, Mounek Bile Morsoum, Salom. Nani consomme local, naturellement. Alors, Sopulardo, groupe de Guédi de Fatou Sao. Merci Pende Djouf, Djoufanyo Khobay, Kay. Aronosis, Nafi Djon. Mohamed Lamine Bass, joyeux anniversaire. Merci Mbenn Gueye. Abalaï. Merci Mama Sow. Sofoulardo, Niva Moussé Diallo. Alors à l'écoute côté Espagne. Makhounder mang li nuyu merci à Modou Cissé Guédé Way El Moustapha côté de Maroc contane ah d'accord Modou Dia Djadjef Mr Bass Bassiro Idi Diouf ñaari tali Arona ñaar si ñi ni wa Bamako Lamine Faye
Goudembo à Babo Soare, titre FM 88.1. Miss Goudembo à Babo Soare, titre FM 88.1. Samba qui s'appelle Mandawa Galo, Sopula Ardo Borom Nagameo. Samba qui s'appelle Irakande Mandawa Galo, Iha Sopula Ardo Borom Nagameo. Fatou Sao, Mama Sao, Mandawa Galo, Sopula Ardo Borom Nagameo. Zanja, n'y n'y va pigin. N'y a l'on zia isa. Moi, c'est pas boy. How far down? Let me down so. Some are so galley. I'm in a machine. Factory at a guy. Frère, you're a gift. You must say, I boy. So pull out. Samba ki sapul. Mandawa galo. So pull out. Samba ki sapul. Mandawa galo. So pull out. Kine njay Day bu mam khalifa Ana la zuli njay Ana la zuli Bagal fess yalla bur borom ciri yalla te deral len sagal len Fatou so mo dadi ne buñu demal ba yaru ba yaatu sokna fatou yenda ka duru ci do mar wala ka ci do mar Fatou ko ngi bori ñu fa ci aatu Samba ki sapal Mandawa Galo Sopula Ardo Borom Nagameo. Jerejef Eva Puy Awa Puy Borom Yeba Borom Nagameo. Jaje Fie Samba ki sapal Mandawa Galo Sopula Ardo Nagameo. Ay waye di def na fune Nekis na fune Nekis Dégal néna bañ wéxna lolu waye dérété ko lolu la belle voix de Sandia c'est ça sur la 88.1 bien si c'est bonsoir nende ka mama saw madame Diallo moi wala ki yow li ki tafon mo gën nga may né té du bëgg ci yow bañ wéxna lolu waye Dile ta gom Dai Touré Yani di mane ti du gëgëw Limale yene yene onam Bëñ wex na lol waye Dile ta golal dandar bi fay mi la ki ne ko ko di kanam le meilleur du sinka ben wex na lol way dere te gola sama jaro bay dere te gola khadim jay vie 6 lo degul fofu en vie 6 mami yay fall mami jay patron Yes. Yani di mari te du deugal ci yow eh. Limali yene yene ho. Adama 6. Ni ma disa falelu. Dere te gola. Deja dere te gola. Sadio Bissau. Wal bi lu ci nek tu ci tanam. Le meilleur du sénat. Ben wex na lon way dere te gola samba jaro may dere te gola den ci bol di partager wala ñi ci youtube bi ak ñi nek ci tiktok bi den ci bol di partager tay abonné aussi c'est dina jaw allez ñing babakar ndjay yara ma ngi lay xiar allu ndjay mi ngi ci mbaw ibrahima tin mo ngi ci malika lamp fall Abdul Ba Yani mayre dan Yani mayre dan Yani mayre dan
ngir yalla tek nako ba pare tek nako ba pare ndijan amna ay non ngir man aw fal jaw o sen mécanicien Baye Mohamed le dit le meilleur de sa génération dembi tu dembi waw goro djouf ben djouf mis goûté pour ak babo soirée ci très très fort 88.1 Yeah, if I do like some other day, yeah, I do not want that. Yeah, I do not want that. But come here, you send the grace. But come here, you fight the grace. Abdou Bahol Tine Mama Sow ah, d'accord yow ñoo far ngay Malik Ndiaye Bayo Hamza Ndakh Ndakh Jaji Dia alors bu bara sop kay ten bi du dey waaw ndox mi du jeex rotal maro ben la da Max Elass Diouf Jurom sek ya ngi di mane te du deug ci yow kay way dañu yaakaarumbe La belle voix de Hassane Diaye, alors, bien le morceau tout doux, Gistel, Bagnou Erna Loloa, Derrette Golol, 88.1, Moula Radio des Affaires et de la Consommation. Hassane Diaye, bien le morceau, n'est-ce pas l'album Tabo, mais n'est-ce pas Hassane Diaye et le Ramdan, mais n'est-ce pas Hassane Diaye et l'Engueul Gila. Dengenem, Hassane Diaye et l'Engueul Gimo, Réoulé. On va écouter Boy Maroun, dégueulé de Djar Djar. Abraham Diop non non Ayayata mm.
na ko di Allah be rejju na ko oy wa wa Abdou Ndiaye Niakouraf bi Allah minju kilib bi de Ama Sène bokku na ci ñi doon fecc kilib bi Ama Sène mi bokku na ñi fecc kilib bi di rejju na ko ay Abraham Est-ce que tu peux me laisser tout tranquillement, s'il vous plaît? Wow, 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 merci Biran Sek. Waram kay sañ ci fele ci koloban mi sa dam jaay Oy sama bop dina ma yom lol na nak may tuddu galay maron amna bu ba ki mu joge maron jaag li bay lek ba tax muy jeppi jeppi di teb di dal armi da ko lek ni mem bultit bul daw bul delu gannaaw bul la sekk yabi ak du nyaay mari beray sama am tande ge yatam karu ge yatam ak tok na ge yatam ñu ñoo bokk ci sey xotal mu ni pal ma jojo digin ko doy sen bay Mami Diallo mu ngi ci yëmbal Kadia Fall Kadia Diouf Madame Fall ñuy wa parcelle ba 26 sama xel dem ci Fatima da fay lay baaji jere jeuf bamba geuy merci baye mohammed cher imam jaram wesseynu sama wayla maglesia dile bege dañuy gumbé sa suné ci 88.1 Safa Sal Ngari, Allah Yalla nangou ziar. Fatou Iliman. Dañuy gumbé station l'essence sur la 88.1 number 1 radio nek Boy Marone la franchirie des Pikine. Alors 88.1
ma ngi jindi wat bax di len fatali ke ma ngeen di bolé di partager ak di abonné aussi suñu chaîne wir wir jaarindar yi non tek na ko sank pourtant nak de ci bi may door activer live bi voilà alors ma tudé mi après 21h comme appelle né chômeur mis gouti mal dama fuma soxla war ko do mutis mal fuma djublo ñu ni na momi sen wasenu nena yeum dama yow ni mu deme so ligue yu xam nga ko wow lu re ñu ni yow ndeta su an jote boku te dañi dem ligue ligue yeum xana xamo ligue yu ma ligue ligue mu gamon mu ba si sama yi soble dem ligue ligue yow xana xamo ligiyuma ligey ligey mu gamon mu gam si sama yi soble man dama mon suma soxla war ko do tisma lo fuma djublo ñu ni ma du fi gañi jaxle na fu may walu papa kan depi mbou sama xel dem ci awa cham bi yay fall fofu ci diwanu mbour geej ni mo demé mustapha yu xam nga ko waw waw modou fay lu rir ñu ni nga aw fall mu xadi sall jote bobu di fande dem ligue merci yow mohammed gay mor fay mohammed alla job de mo gamon mo ba si sama yi soxle dem ligue ligue yow xana xamo ligueuma ligue ligue mo gamon mo gën si sama yi soxle Babo soirée qui très très fin. Mise au dimbo à Babo soirée qui très très fin. 88.1. Damayo Max et mes gars. Ben le mousse au café, les nisses de Nimiro. Boulot le balai, waouh. Nizan, Nizan. Nyaka ligue yako wara. Nizan. Wala ci dig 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 waaw ya saram muy ligi waaw yow muy ligi lo so ko ci ki waaw mo ngel ni gele nya ko ligi yi ko wor wal mi la ci mi di li ma ba ya kana ni yo lo ken ni mu cha Alaji nene ami bank Yo te gey te sikri waaw ya sara Mou te gey te sikri waaw ya sara 88.1
Alors on est sur l'album Ablaye Ndiaye de Oumar Penn ana djio ma djex baat nilma sama sou bobu di ndeyami nilma yaay bu mang koy ziar mama Fatou Sok sama xey dem ci mama retouré mama Aminata Camara ak mama Mam Sar mama retouré jere jefant quoi mang lay ziar di la wax na muna lol ba jallo be Serigne Ndiaye buna fo deg mbara wacc xamal ni gende soirée ngi tok Aïssa Kensa mbara wacc ni day dem ñay bay ndé ñay ko tepp ko fekk gay ndé té du bay tepp ñu xass ni su guddé ba babo soir ci TF mom né na kenn war lu baax mom bu la té fam ku no doone bañ na ko ba du dox yoon ku ko wé di na nga jaar ci fo bi ya ana job mala ko jobu juba ma jom baati mi ci taw yi merci Aïssa Karsa ndam li den ko jom nangel ko dal de awande la mangali nuyu borom le 10 awande la chéri gora yaay modou ni ma wajuf wa kol ban jamba jinn dañ ko don sunu man yema sunu destina dem jo jinn ngi fi ma su feje fitu wo ngi ngi fi ma su feje sunu rew mi rew kay lam sa dem jo jinn ngi fi ma su feje Ibrahima Sen Dogo Badji Binta Faye Fifi Soare mangi lay ziar damu baye Soare Bourngal manako sante soare yomul Gayne Ndiaye Yeah.
walay sante soir yombul ndax soirée bur ngalam yalla sante ndjay sante djow way soirée bur ngalam ya ngeen djeb Adama Lai, Nako Lai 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 Adama Lai Madame Chibou, merci. Bo deg mbara wacc xamal ni gaynde ndjay di yusu ndour les lions de la teranga sank duñu football ya xamna amna ñu ndam way wala moy 17 di quoi ñi xamne moy ñu ndaw ñi wala te dañu football sank ak madagascar ya xamna 1-0 la lola jiron am tank ci information parce que sank bi ya ma gëna xam mang ci waxu kay bay wax ba côté papa la nga xam li sa bay dañ nga mag ñabot wër la nawna saxala nawna sa manduté Merci Blaise depuis Barcelona. Nauna sa khalat. Nauna sa manuke. Nasa gati tankil, nasa gati lame. Ay minga fonke dine rasulilay. Gassé Dieu, merci beaucoup. Ni wa keur ma sa sama xel dem ci Dieu Diop. Na fi wanga la pagne mo ma la won. Bi mama ke xamna li ci jullu won. Oh papa. Merci Gassé Dieu ci information ñene ma du 17 bi équipe nationale locale. OK ñoo gagné Madagascar. Ya def mi sa ndjass djé ci information yi comme da ci sport la yëngu do ci wax rek loolu la di wax deug joté ak ko man ci doon digg ba ngay jaar ndax yalla tour bi la ci sét papa now na sa xala Moustapha Diop yalla yalla contente yeen dom bi am yaay da ngay am bay bay dara du yaay boy fateli ko ni ni e de fait ak ba bo soir Amiyai, day ambar
alaji li mom la alaji alaji merci awa fall awa yayu ma belle ma ngi lay nuyu bu baax jerejeuf ni no ma belle gis na balanga xam li sa bay tan daj balanga xam li sa bay sonne la ma te fa xamé waye alaji yow sa waji ñu wax alaji yow ba légui waxatuma dara dé alaji kén nga may yeyu alaji alaji dama da kén nga may yeewi ngay kam ben ya hadi jernam bay hadi bagaram bay kam ben ya aya so senjay sayay ne kontana ya yusrin palo jamano ta fameti bagate ki ne kwadan rapti to lini danyo sohor ni danyo lay sot ni di la tenya kar wo wo ba ba dom bay t'inquiète pas inshallah bi pa mo beug na ñew ci appel bi beug na ñew ci appel bi bi pa inshallah yow ño far fallu sekurel nabi ay buñ xasse bay dem adama 6 ñi nenañu ñi nenañu ndax Alhaji Baye Cheikh gay Essane yalla ko yalla yeureum yalla yessal ci mom yermande Baye Dame Diop momu Serigne Babacar Si ñaan ñep nañ leen ñaanal yalla yessal ci ñom yermande momi Thion Balago Cheikh mbok Dame Diop ah doon war aduna ngi gis nga de aduna lepp lu way di xëccu nit deena bako fi nañu gëna rafetal nekk ni rek te ñaan ci réew mi jamm ak salam j'ai perdu mon père alors yalla yalla yeesal ci mom yermandé mune Asujuk jaga lu ci sunu yoon anama mubay mulle kire bi baba lutax bole kere baba mbay rere lutax ñoo ko gene gene dere ci benna la do mubay
Medun sax kay Ana la jolie Ana la jolie merci bien di ben la vraiment sen ci sulu yon dañ len setan Sire Pende Diouf Naro Rokhaya Narcisse Sire Pende Jere Jefet alors Ana la jolie Jere Jef Ana jolie Jariatu Ekay Très de fer 88 points La radio des affaires La conscience Ousuma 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 Titre de femme 88.1 Sénible Sénible et Santisem Nena Santisem ou Dekisem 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 Gumba Fal Gumba Fal Gumba Fal ou Dekisem Mounas Rasoul Yaï LCM sir ma ngi souhaité joyeux anniversaire par anticipation dila ñala nga dundu ba mu yag lool Mounas Rasoul Ndiaye from Espagne kay angel se buzzay ala demé ce mercredi inchallah ñu liggéey Sohna Baydi Sow Yes mo xone ci album jëlal doomu baye bu lek reer bi bayima bo lek reer bayima fu may reere ji bon mi non dal en tout cas doomu baye dafa neex lol de mandu wax na jam nañuy wax luñu leer luñu wo waw
Vous êtes opérateur économique 38.1 La radio des affaires 88.1 Dame Fall Zagba Monsieur Dame Fall ni wa Zagba sama xel dem ci pende sa Zagba ou na fi jonne na fi satou jonne may sawali Anan Jay Misu bu demba ba ko so ci tele 88.1 Jowli man xamna ni dem ci manu ndigal deklu woko waxulo ci xolulo ci mani deguma gisuma waxuma la kon man war na jamo yaay ya bas ya pour pompier mari ene fay lak gi fexel bagul ci ñu ndela fal wursugu jam yalla bagul ci ñaw nak so wursugu maxe wala ndeysan warindu yegi asim noy ma ci kembe la gene wursuk du maxe nit lay ci wursuk ci aduna la kuli hal di ngi ci jot li la yalla dogal ci aduna bi nga xamne moko mom ku mu neex ak ku mu naqadi mom yalla mo xol ko neex mu def ko ci aduna bi dokh lay ñaan yalla sutura ak mu jibu rafet sax nga ñaan ki ndax yaqam te gawt sañu amé dem fawru ci am ci yoon ba saxol bi neex ma la xli abdou tin kon ja mo lay ya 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 mi su dem ba ba ko soir ci trete yakam ti yakulete so yakam ti yakulete misu dimba babo soa ci trete yakam ti yakulete cheikh bari ni ngi nuy bax wa région de kaolack sa boya Ablay ni ngi nuy wa ñaxar dina fexel ba bul ci ñaaw ndax li se wërseuk du maxé Aladji Baye Cheikh Diallo baba soirée laaj ma lutax ko mar nan tax nan petite ma tax nan petite ku teni ubi ga gën ci ñaaw kay digital sa xel mi dom yaay o fal jaw ana la zuli ndjay awa Abdou Karim Gueye ba pikini ko taf tali bu mak tali bu bes marché zang ma jigen boy ño bok ni yek bay bamba kor mare te djoufé ngezam yes may da xati djou kay yas ndey moy samam uri falé kani falo lisa ekbar ni geje wow Mira Soy a conte Soy a conte Sad no Tengi ya culete Wow Thank you.
leer yalla lu jot lu def ko ni jamas mali mo wor ko wor yalla lu jot mu def ko ha ha halelelelele ho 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 ha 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 su ya kam dey sa aduna dey ya khule dey yakamti de baxu dañ ñaan yakamte gawt sa ñu amé dom fawru ci am ci yoon yakamte gawt sa ñu amé dom fawru ci am ci yoon donc tép tép gën yuré sax rek sax ben xat lañu taala mu na ma aduna mom dara jarul yakamti parce que lepp lo gis day jeex ba mu dess nguur yalla suñu borom ah donc nañu rafetal nekkine yi nañu rafetal digënté yi rataxal mu rat dal wa tay waxante lu baax man dima jaxal sénégal yi légui dañu ñëmé légui yak deru nit xawma nak pour lan la je sais pas té lo fi waxal nit mën na ko war ci sama sëriñ buñ la rofé ci biir bamél di ngeen xamni waxlu ñaaw baxul waxlu ñaaw billahi baxul waye nak aduna bi mo doy wax dunya dunya akay dunya dunya très très belle 88.1 la radio des affaires mis goûté ak babo soirée ci très très fan 88.1 ana dunya li fi jaadul mo upp li fi jaadu dunya dunya li fi nek ci jaadu deja ay evanias gisal dunya dunya li fi nek ci jaadu ci mure dunya dunya li fi nek ci jaadu deja say bajan waye sangom aduna bi dañu jox dal nañu jox ko te baye se dañi wala ci ne ni am solo bis bu dem ak babo soir ci tata 88.1 bay du set as bokk di dem di frère alors contane ci yeen bay du set dunia dunia sekante jogi wane ngorom serif sambu nil ma ñom awa ak ñom xadi penda ak cheri mam aussi nil mako nako manke cheri bonne couleur nak bienvenue la famille aduna bi ñu jox dal nañu jox ko te baña seeta wala ci ne ni am solo mi su guddé ak babo soir ci très très fan 88.1 degal amadou merci jerejeuf amadou dia merci amadou dia merci aussi cheki dia la famille dia ñu ngi leen nuyu côté de paris sama jerbar lañ way jerbar yu ma ñak respecté may du sé mais nak journal bi day ñew légui ni ana louis sarra jakkalo ci xibaari kala may ne sa xaan yu ci ne dunya li fi nek légui li fi jaadul mo upp li jaadul mom tout le légui mo dalay way ni ibrahima sek mais en tout cas ma ngi leen di jaajeufal bigina la bro nena aduna bi dañu jox dal ay nañu jox ko te baña setan ni wala ci ne gisal def da fay mat dunia dunia bi ru ko tuwi ak ni xal deja jeuf day mat waye rek jappal na jeuf day maté
lu way jëf ci kaw suuf wala na rafek ci sa bammel budé lu bax na mo ngi mo lay téral mais budé safan nak mom mo lay def lol noné dama gëna no ali ñaam borom xam xam yi e gisal ay aduna bi jar na xolaat Serif Sam aduna bi nañu jog dal nañu jog ko te baña seta allo ko nak jam ak jam yalla may am jam yalla yalla may fanu jam ba suba inshallah bu nexe yalla ci benen emission bi su gudem day done 20h ci 88.1 fréquence 20h pile ci live chaîne YouTube bi ak Facebook bi 20h50 ci live bi di dem wara tay TikTok yalla ci bol di partager di abonné walé merci Binta bonsoir kon ak jam ak jam ba suba ñu fanan ci jam ak salam on se quitte avec Yusundour Dunia alors ma leen ñaan fanu jam ya ngeen def li boy Dunia